tax ba ñëpp di waxtaan ci Sénégal suñu réew lu jëmale suñu réew kanam loolu mooy lu wóor ñëpp joxe seen xalaat maam lu jëmale suñu réew ba suñu gaal gi moom du mës a suuf. mbokk yi dalee na jàmm ci rajo Suñu Kër FM ci www.suñukër.com ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di rafetlu seen ànd ak programme Suñu Kër FM ci www.suñukër.com di leen béggee di leen wax ne daal na jàmm seen émission Suñu Kër matin ngeen koy am di lundi au vendredi fii ci kër gi bu 8h jotee jàpp 10h ñu ngi nuyu waa Kaolack yëpp di leen ziar di nuyu. fépp fu rajo bi yegg ci biir Sénégal ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di nuyu waa Europe waa Amérique waa Asie waa Australie waa Océanie 5 continents yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen kontaane di leen wax ne daleen ak jàmm tey ji nag di talaata fanweer ak fan ak benn ci weeru mai atu 2022 8h04 moom moo daal di jot. Mari Dabo nag yegg seegul waaye xam naa ne ci kanam tuuti incha allah ñu ngi koy xaarandi mu ñëw bokk ci émission bi daa xaw a jàpp rek incha allah ci kanam tuuti dinañ ko ñu ngi koy xaarandi ci biir émission bi ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu soxna Roxia Sall mi nga xamante ne fan yi yaram bi dafa xawoon a sutante moom it ñu ngi koy ñaanal ne yàlla na ko yàlla saafara ba mu ñibbisi ak ñun di nuyu suñu président directeur général Ndiawar Diop foofu ci diwaanu Californie di koy ziar bu baax a baax. di nuyu waa Californie waa Los Angeles ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di nuyu sëñ Babacar Diop bis ba foofu si diwaanu Italie ak suñu auditeur boobu jaamu yàlla nekk foofu noonu ci Italie ñu ngi koy ziar bu baax a baax di nuyu Abdoulaye Ndiaye mu ngi foofu noonu ci diwaanu Espagne di fidèle auditeur suñu Kër FM ñu koy ziar bu baax a baax di wax rek yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy teewlu ñu ngi en direct ci Facebook live bi tamit. ñi seetaan ci Facebook live bi tamit di leen conseil rek mën ngeen télécharger suñu application bi ci boo leen demee Play Store wala Apple Store waaw boo leen defee Suñu Kër FM wala rajo Suñu Kër rek da ngeen mën a télécharger rajo bi seen téléphone di ànd ak moom di fàttali tamit ñu ngi ci YouTube bi mën ngeen dem foofu rek ngeen abonné si suñu seen YouTube di jot suñuy émission bu wàcc rek ngeen mën ko dégluwaat su fekkee am nga leen temps pour déglu ko en direct ma fas yéene ànd ak Cheikh Tidiane Dansokho ci studio bi Cheikh salaamaaleykum. asalaamaaleykum waaleykum salaam El Ibrahim Ka maa ngi lay nuyu di la ziar. di ziar képp koo xamante ne yaa ngi bàyyi xel seen émission Suñu Kër matin. tey ji talaata yemook fanweeri fan ak benn ci weeru mai bi nekk sax di ko ci jeexindal bi tey la bés bu mujj ci mois de mai bi nekk su ñaareeli numéro de la semaine di nuyu di wax àdduna bi yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah di wax daal maa ngi ziar ñëpp di ziar kilifa diine kilifa aada PDG maa ngi lay jox sama nuyoo foofu ca Californie maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di la baalu ak di la baal di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel di baalu ak aussi ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ndax li may wax à chaque fois wax yombul donc dañuy jéem rek li nga xamante ne ay lënt la ñu ngi leen koy jéggalu di leen ko baalu di leen baal tamit ci li nga xamante ne moo xew donc El Ibrahim Ka xam naa ci kanam tuuti damay ñëw ci revue des titres yi ñu ñëw ci kanam tuuti daal waaye daal balaa ma ci ñëw damay wax daal nawet bi tey Kaolack amaat na ñaareelu tawam waaye daal am na population yoo xam ne génn nañ nag xam naa di ngeen ko am ci journal 14h bi mooy waa Coofak mere nañ trop Serigne Boub li xew xam nga nag Eli barki bi muy taw àjjuma gars yi dañu xeeb ndox mi mais ndox mu bëri la taw waaw quartier bëri dañu inondé te xamoo ko. waaw léegi nag lan la si Serigne Boub non attends waaw xam nga maanaam gis nga africain koo solal tubay xaw ma ngem balaa ngi lay xaar nee nañ promesse électorale mi ñoom askanu Coofak leen rek moo doon seen mbëbët même bu fekkee amuñ ay canalisation
ñoom li seen problème mooy daal na leen indil loo xamante ne ndox mi dina ndax képp ku gis ni mi tawee nga xam ne nawet la du pluie hors saison waaw te yàlla suñ borom moom ndoxam mi comme dañ ko doon bañal ki fi nekk daal ki fi jóge bu tawaat ñu génnee ci pono yi ne na fi jóge kii ñëw ne moom bu tawee inondation am Kaolack day démissionné xam moom du samay kàddoom la waaw donc moo tax wax balaa la parce que yàlla moom ndoxam bi waaw te promesse électorale dafa doon loo xamante ne nit ñi comme kee deful ñu gis ci liñ wax mais nag waa Coof ak teel nañoo génn de moom da defa nga fi sax presque 4 mois te moom bu muy ñëw daanaka waa Eli daanaka nawet bi ñëw na xam nga ne ci diggante bi mu toog rek mënu fee saafara mbënd mi te et puis mbënd ñu fàttali am na bërëb yoo xam ne ñu ngi fi biir Kaolack yoo xamante ne waaw naa sax mënuñ ci dara parce que palaasu ndox la waa dégg Coof ak googu nga doon wax bu ñu fàttaliku ci histoire yi nga xamante ne ay sàmmkat la ñu woon nee nañu foofu lañ doon woggee seen nag yi voilà ñu ci bëri fa lañ doon woggee seen nag yi kon bu demee ba aduna dox population bi bëri nit ñi dëkk fa tamit ñëw dëkk ci déeg bu yàlla ji tawee rek ndox du bàyyi yoonam maa Cheikh Tidiane Dansokho ni ma ko gisee. mais déggoo sama bàjjan nee na ma déggu xaaxum lañ doon wax. mais xam nga habitation yi. nit ñi dañuy dëkk Eli te duñ wax. waaw te à chaque fois li may wax xam nga ay parcelles am na yenn zone yoo xam ne c'est pas des zones d'habitation. c'est-à-dire dañ ko war a bàyyi noonu mais demal tey kawoon tool ya fa la nit ñi dem jënd ay tool kawoon dañ fa doon béy coton waaw mais tey tool yooyu yëpp buñ demee tey ba jël ko donc kon ban ressource lañ mën a génnee tey kawoon comprendre usine Sodefitex bi waa ji ñu fi invité woon Serigne bu ba mu demee def ne mën na koo relancer ñu jox ko engrais jox ko lépp mu def fa dépôt comprendre donc mu doon Kaolack problème am du question de problème maanaam problème am lenn la mooy il faut que nga def ay canal parce que tous ces réalisations ci état la jóge waaw loolu moom dëgg la mais nag te ñun dañoo amoon maire boo xam ne waaw gis nga bus boo doon Kaolack est-ce que xam nga ne mënoo koo wër ci benn fan mënoo ko wër ci ñaari fan te dañoo am commune bu Kaolack daa la wax maanaam dañoo amoon benn maire boo xam ne ñu bëri dañ koo comprendre toon Kaolack da ngay tëb rek defar ko y a certaines zones yoo xam ne même boo fa gasoon canal sax du baax voilà comprendre ci li may wax donc Coof ak tey boo fa ñëwee promesse électorale nga ne leen yéen de ki fi nekk liggéeyut man mën naa leen a liggéeyal ba seen ndox mi dem mais nag xam nga ne ku ci nekk rek mën nga ñëw bu la ay nit jooytoo ne la ñun li ñu soxla ci yow boo toogee mooy que problème mu inondation yi jóge fi yow man nga leen wax ne man sama jàll dinaa def sama kémtulaay kattan ba jéem a dindi fi inondation yi parce que inondation nekk loo xamante ne maire moom moo ko fi mën a jëlee xam nga ne yow budget mairie manul saafara inondation waaw mais Eli manul saafara tali bu yàqu mais Eli voilà waaw maa ngi lay déglu tey bu ma demee tey di campagne bés boo déglu woon extrait du ma ko yàkkam bés boo leen dégloo ñoom waxuñ de ñoom dañ ne Serigne bu moo fu ñëw ne leen même bu fekkee commune defu ko man dinaa leen joxe benn budget seen association bi ngeen defar ko mais nee na ñoom bañ ko jàppalee ba mu gañe jaaru fa sax ne leen meeting de remerciement te def na visitam le samedi jaaru fa sax du samay kàddu de seeni kàddu la ñoom waaw est-ce que nekkul loolu tam frustration la ci askanu Coof damay laaj rek comme ça comme tey nga ñëw saafoon teg man ba am li nga bëgg fàtte ma est-ce que nekkul looloo tax ñu mer parce que xam nga jikko xam nga tamit sénégalais mën na laa jàppale mais boo ko waree rek gis jikko dëgg la sénégalais bëggul ku ko war moo tax man li may wax à chaque fois man du ma def politique ndax nit ñi discours yi ñuy tenir man mënu ma ko parce que man tey suñu ma joxoon commune bu Kaolack man biir na ma ne inondation mënu ma ko fay jëlee ndax am na parti yoo xam ne seen suuf si déjà xorom la bu wisee sax mu taax mu ngi noonu comme tey nga dem Fass Cheikh Tidiane 2 tey Elimane tey boo fa demee pare nga sa yére yëpp day yàqu man dem naa fa daaw nawet di def benn reportage demal Ndar gu ndaw 2 Ndar gu ndaw 1 gannaaw estat noonu dem fa ancien garage Nioro fi mu nekkoon foofu noonu quartier boobu dem fa kooku même bëggul nawet noor mooy loolu ndax canal bi da leen traversé dem géej ñee da leen a gën a lor parce que ndox
eaux usées yu yu ONAS yeeg yu canalisation bi déggee fële na le ca sorti Kaolack ba na le côté ci route nationale bi yoonu Tamba bi foofu dafa xëtt noonu daal di jaar ci seen biir koñ dem naa foofu noonu yëpp te gars yi nañ bàyyi ay fàkk dëkk man gëwuma ko Kaolack am na zone boo xam ne dañ ko war a raser dalee leen ne ñi jege géej gi ñoom yëpp tooru xorom lañ ko waroon def ñu déménager leen ut ay site de recasement gars yi suuf si nii ñuy sàcc nii ñooñu fa lañ leen war a dëkkale il faut que mu am comme li Macky Sall comme li Abdoulaye Wade defoon plan Jaxaay il faut que mu am plan Kaolack il faut que ñu def ko plan daal di koy rëddaat dama ci yeneen quartier yi amu ONAS pare nañ ci nawet bi ball ndox mu yëpp kon eli xam naa dañuy jàll ci revue des titres yi léegi tey waaw incha allah comme ni nga ko waxee Cheikh Tidiane Dansokho nawet moom dafa nekk mbir moo xamante ne mbiru yàlla la te puis nit ñi aussi nañuy sóoraale bu ñuy jënd seen kër yi bu ñuy jënd ay terrain nañu xool terrain yi nga xamante ne bii méngoo na ak jamono boo am xaalis rek wala bëgg lu yomb rek du tax nga dem jënd terrain boo xam ne vraiment géeju ndox la parce que ñu ci bëri Kaolack amoon na ay jamono yoo xamante ne Cheikh Tidiane Dansokho ndox mi dafa xawoon a wàññeeku maanaam taw yi demewul noonu fi nga xamante ne moo doon taa dem ba taawatul nit ñi yaakaar ne nag mooy loolu war nañ fa mën a jënd dëkk ko léegi ñu jënd dëkk ndox yi nga xamante ne moom moo manqué woon nag ci jaww ji ndox moomu ñëwaat inondation yi nag fa la commencé gis nga boo xoolee saam li ko jëlee saam dugg xaaxum bi noonu foofu yëpp ba laal occasion bi tuuti foofu yëpp ay palaasu géej la woon man gis naa fa ñoo xamante ne ay mag lañ léegi nee nañ man ñun bu ñu nekkee xale fii lañ doon ñëw di sangu géej la mais foofu yëpp dañ ko dëkk te norme yi ñu war a tabaxee foofu noonu gars yi tabaxewuñ ko noonu mais gis nga booy tabax ci biir ndox Cheikh Tidiane Dansokho fondement bi dafa war a gudd fondement bu gudd nga ko waroon def defal ko ay escalier ngay doog a tabax mu dem nga xam ne lu mu taw ndox mi si suuf lay nekk yow nga nekk si kaw doo laal ndox mi am na yenn quartier yoo xam ne Valdiodio Ndiaye moo ko lotissé lu mel ne Casamance Casamance fi ma dëkk non yooyu quartier yu yàgg la ay Casamance moom quartier yu yàgg la gis nga xam nga lu tax ñun inondation voilà comme ça boo ñëwee ba ci bopp ko ñi dañ ko def rangé par deux kër ay ngan di maami mbedd waaw gis nga bañ juddoo man ba ma juddoo ba xamali ko ba léegi fa ndox ma doon aw ba léegi fa lay aw voilà imagine toi tey mbedd mu yaatu moom nga xam ne kër xañ na fa boo ñëwee na fa déjj kër loroo waa koñ ba ok jeex na gars yi saam niñ def saam xanaa xamoon ne saam quartier résidentiel la woon mais xoolal niñ def saam man benn paa nee na ma lycée bi ba mu fay nekk Gaston Berger mu ne ma quartier résidentiel la woon professeurs yi fa lañ leen doon affecté ci quartier yooyu lañ doon dëkk nee na professeurs yi mag yëpp ay profilo mort yëpp buñ leen jëlee Dakar école normale wala école William Ponty foofu lañ leen doon dëkkale ñoom ak seeni famille mais xoolal léegi tey saam niñ ko def ay ruqaat saam du 18h fekkee doo nangu sax dugg ci yenn koñ yi ndax lëndëm même bu lëndëmul insécurité xoolal côté kër Ablaye Diack parce que loolu yëpp lan moo koy indi parce que waxtaanoo leen gars yi dañu bëgg jaayum suuf mooy loolu donc buñu demee ba nekk ci réew moo koy mooy loolu nañ moytu loolu daal nañu moytu loolu man daal li may conseillé askan wi nañuy jënd kër terrain yu baax du fii kese de du fii Kaolack kese de problème bi même Dakar sax loolu dafa am da ngay gis yenn quartier yoo xamante ne bu yàlla ji xasee ba taw ñu dootuñu am jàmm parce que gis nañ fi benn quartier boo xam ne daaw da ngay gis ci biir mbedd bi pour nga dem gaal ngay jël imagine yow ndox mu bëri ba gaal ngay jël pour mën a feey mais l'année dernière gis nga Kër Massar voilà mu ngi noonu ñi dëkk Kër Massar yëpp dañ ne lañ Kër Massar de fii la yemoon nit ñi ñoo koy prolongé voilà léegi nag loolu bu amee ba pare nga bëgg ko accuser état wala nga bëgg ko accuser mairie mais Eli tey voilà Eli tey pourquoi tey nga mën koo nangul nit boo demee jale ñi dëkk ci tan ba Mariama Sarr moo leen fa dëkkaloon déedéet te pourtant heure bu tawaan ñu génnee taal pono waa Coof ak waa Xaaxum fañ dëkk est-ce que maire moo leen fa dëkkaloo déedéet donc heure bu tawaan ñu génne dafa am yenn yoo xam ne boo koy wax sax dañuy foog ne yow da ngaa faraloon kii da ngaa ba mais à chaque fois je le dis
ndoxu yàlla bi moomoo ko mën nga tabax sa kër ba mu pare mu taw ci kaw lu ci nit mën mënuma ci dara yow mënoo ci dara donc il faut que ñu xoolaat ni ñi doxalee parce que man à chaque fois dama koy wax donc affaire yi daal mi ngi noonu te gis nga Sénégal du réew moo xamante ne nit ñi dañoo bëgg maanaam nit ñi ñoo bëgg ñaxtu dañoo dem ba loolu lañ def seen bopp ndax ñaxtu daal boo koy def na nga ko teg ci yoon ndax xoola tey bëgg nañ daal état voilà ñu ñaan état dëkk yi nga xamante ne yëpp day taa ñu xool naka la ñuy jéem a indi li nga xamante ne moom mooy assainissement foofu parce que déjà fii ci kaw la sax gis nañ ne assainissement baa ngi dox bu baax a baax parce que boo seetloo daaw inondation ni mu meloon daaw jéeg ak nu mu mel daaw wàññeeku na bu baax a baax parce que waa ONAS am na liggéey bu am solo boo xamante ne ñu ngi koy liggéey ci biir dëkk bi yow gis nga ko keneen gis na ko kon xam naa ne buñ continuer ci lancé boobu vraiment jéem a dugaat ci yenn koñ yi nga xamante ne aussi soxla nañ loolu ñu boole leen ci assainir leen koñ yi gën a urgent ñu def fa ay canal vraiment mbënd bi dina dem ba wàññeeku fii ni ci diwaanu Kaolack dina dem ba wàññeeku ci yeneen secteurs yi tamit waaye nag man li may dàq rek mooy ki nga xamante ne dafa xool foo xamante ne yoonu ndox la wala palaasu ndox la nga ñëw dëkk fa bare yàlla ji taw ndox mi ñëw ci palaasam nga bëgg ko accuser keneen loolu tamit beneen affaire la boo xamante ne bii dañ koy nemmeeku fii ci Sénégal di ñaan yàlla rek yàlla may nawet bu barke ndox mi nekk ndax mu barke ba ñu mën cee gis suñu bopp comme ni nga ko waxee rek Kaolack amaan na deuxième tawam donte ndox mi xam naa ne bariwul noonu waaye baax na daal ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy béykat yi sama mbokk béykat yi nekk ci kër Bokar Bari ak commune ba Kër Bakk ak yeneen commune yëpp ak ci yeneen région yëpp saa yi ñu ngi kontaan ci teel a taw bi tamit waaye tam ak ndox mi nu muy bëree nii parce que dañuy gën a arrangé bu baax a baax di wax rek ci kanam tuuti incha allah ma ànd ak Cheikh Tidiane Dansokho ci li nga xamante ne moom moo gën a fës ci ëttu yéenekaay ci kanam tuuti lay doon Cheikh Tidiane Dansokho jukki leen ko léegi daal di ñëwaat. déglooti sunu kër FM seeni kër laa 8h21 moom moo daal di jot li ëttu yéenekaay xëyete ñu fas yéene ci ànd ak Cheikh Tidiane Dansokho Cheikh maa ngi lay ziare waat. El Ibrahim Ka maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax tey di mardi 31 mai 2022 ëttu yëglekaay yi nag dañ koy dooree ci li nga xamante ne mooy Témoin yëglekaay moom dafa ñëw ci xëtam bu njëkk mu daal def photo ñoom Ousmane Sonko mooy élection législative yi ñu dëgmal le 31 juillet moom dafa def xëtam bu njëkk dafa def la liste nationale de la coalition Yewwi Askan Wi rejetée. Macky Sall confie la bataille de Dakar aux socialistes. Les ténors de Benno Bokk Yakaar investis sur la départementale. Maître Abdoulaye Wade conduit effectivement la liste de Wallu. Pape Diop mène les troupes de Bokk Gis Gis. ba tey ci xëtam bu njëkk moom dafa ñëw ci ba tey ci xëtam bu njëkk Témoin quotidien fukk ak benn liir yi nga xamante ne lakkoon nañ ca hôpital Mame Abdou Aziz ca Tivaouane le directeur des ressources humaines daal di nañ koy teg loxo El Ibrahim Ka ba tey dañuy des ci li ci yëglekaay dañuy ñëw les échos moom dafa ñëw ci Macky Sall gannaaw ba muy janoog taskatu xabaar yi waa Jeune Afrique Macky Sall ne daal di ne leen dénk ne je ne peux pas imaginer le scénario d'une cohabitation loolu la Macky Sall daal di xamal ñi nga xam ne ñooy waa Jeune Afrique ba tey ci xëtam mu njëkk moom Les Échos dafa daal di ñëw daal di def photo Mimi Touré mu ne Macky Sall mise sur des combattants il investit en masse les membres de l'ancienne COJER ZAP l'actuel coordonnateur est mise sur le patron des étudiants maanaam Mimi Touré moom moo nekk tête de liste de la
tête de liste nationale de la coalition Benno Bokk Yaakaar pour les élections législatives du 31 juillet 2022. Vox Populi moom dafa ñëw ci xëtam mu njëkk daal di def tamit photo Ousmane Sonko et ses compagnies promet une riposte énergétique à cette énième forfaiture et parti pris assumé du ministre de l'Intérieur. Yewwi Askan Wi parle de provocation inacceptable, va faire des recours et persiste sur sa manifestation ce vendredi 3 juin 2022. La liste des suppléants de la coalition Benno Bokk Yaakaar également rejetée. Maanaam coalition Benno Bokk Yaakaar seen liste suppléant bi ci élection législative yi moom dañ ko daal di rejeté. Waa direction générale des élections ñoo def li ni mel. Ba tey ci xëtam bu njëkk moom Vox Populi dafa wane ministre des finances fait des mea culpa, la partie syndicale attend les corrections. Maanaam grève bi nga xam ne enseignants yi ñu ngi koy def, ministre des finances moom dafa wax ne dafa def benn erreur. Waaye tam ba tey ci xëtam mu njëkk moom Vox Populi mu ngi wax ci ñetteelu mandat président de la République Macky Sall, premier ministre Macky et ses rendez-vous d'après législative. Maanaam Macky Sall dafa joxe rendez-vous après élection législative yi. ñu xaarandi ko ci mu war a prononcé wu ci question ñetteelu mandat bi. Sud Quotidien moom dafa ñëw ci xëtam mu njëkk mu daal di def lii di photo Ousmane Sonko, arrêt portant recevabilité des candidatures pour les législatives de 2022. 8 listes retenues. Maanaam juróom-ñetti liste dong lañ retenu ci élection législative yi nga xam ne wute woon na lool ci élection législative yee ñu génn ci atum 2017 nga xam ne lu toll ci 47 listes ñoo fi nekkoon, waaye bi la yoon moom lu toll ci juróom-ñetti liste rek lañ daal di jël. Mu daal def Ousmane Sonko out na Ousmane Sonko out ndax lii di liste Yewwi Askan Wi national nga xam ne kii di njiitu Pastef Ousmane Sonko moo ko daal di jiite, waaye daal seen liste boobu dañ ko rejeté, waaye ñoom danañ def recours fële ci ministère de l'Intérieur. Source A moom dafa ñëw ci xëtam mu njëkk mu daal di def photo Mimi Touré ak Ousmane Sonko, invalidation de la liste des suppléants de Benno Bokk Yaakaar et celle des titulaires de Yewwi Askan Wi, la conséquence inimaginable. Maanaam li nga xamante ne moom kenn xaarandi ko woon ci liste Yewwi Askan Wi ci seen liste nationale bi. Ba tey dañuy wéyandi li nga xamante ne mooy ëttu yëglekaay tey dañuy def bés bi le jour. Bés bi le jour moom it dafa ñëw ci xëtam bu njëkk daal di def li nga xamante ne mooy photo Ousmane Sonko ak kile di Aminata Touré. Ousmane Sonko moom moo nekk tête de liste de la coalition Yewwi Askan Wi. Mimi Touré nekk tête de liste de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Mu ne scénario catastrophe. Le Conseil constitutionnel, dernier recours. 8 listes contre 47 listes en 2017. Ndiaga Sylla, le ministre ne peut pas rejeter des listes. Maanaam Ndiaga Sylla moom nee na ministre bi amul droit rejeter benn liste. mu ngi ñu ko xamalee ci ëttu yëglekaay bi di bés bi le jour. Alerte quotidien moom dafa ñëw ci avis de tempête dans l'espace politique. Rejet des listes de Benno et de Yewwi par la direction générale des élections. La liste des titulaires de Yewwi et celle des suppléants de Benno déclarée irrecevable. Moom ki ñu ko xamal mooy alerte quotidien mu daal def photom ci xëtam mu njëkk ca direction générale des élections. Le vrai journal moom dafa ñëw ci njàngale mi nga xam ne moom dafa def l'État et les enseignants lèvent le malentendu. Maanaam ci li nga xamante ne Abdoulaye Daouda Diallo nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllum koom gi fii ak ki nga xam ne mooy Racine Mamadou Talla moom ñoom ñaar dañoo def erreur bu nga xamante ne enseignants yi ñoom lañu joxoñ baaraamu tuuma. Procès bi nga xamante ne tamit waroon nañ ko am ci imam Aliou Ndao, le juge daal nañ koy renvoyer ba le 27 juin. Ba tey ci ëttu yëglekaay bi le vrai journal moom dafa ñëw tamit ci daal di def photo Tahirou Sarr ci litige foncier ba nga xam ne am na fële ca Yoff nga xam ne accusé nañ ko d'avoir encaissé plus de
7 milliards ci ay koppar nga xam ne moom waa OFNAC sax dañ koo keppoon ci rapport bi ñu daal di génnee ca fan yële ñu daal di génn. Le mandat moom dafa ñëw ci publication des listes aux prochaines élections législatives. La direction générale des élections sauve Benno Bokk Yaakaar et enforce Yewwi Askan Wi mu daal di def Macky Sall ak reetaanam ji daal def Ousmane Sonko ak ak compagnie ñu daal di toog ci ban jaaxle ndax ñoom seen liste boobu daal dañ ko daal di rejeté. ba tey Walf Quotidien moom dafa ñëw ci xëtam bu njëkk daal di def législative Jom exclut Sonko et Yewwi Askan Wi maanaam dafa dàq ki nga xamante ne mooy Sonko ak Yewwi Askan Wi. ba tey dañuy wéyandi li nga xamante ne mooy ëttu yëglekaay yi dañ koy continuer ak enquête moom dafa ñëw ci vers le dénouement maanaam crise scolaire bi vers le dénouement ki nga xamante ne mooy une indemnité spéciale complémentaire pour régler le problème. L'État met toutes les informations utiles à la disposition des informations. Le ministre des Finances s'engage à corriger à chaque fois qu'une erreur est constatée. maanaam jumte bi nga xam ne amoon na ko moom Abdoulaye Daouda Diallo nee na dina ko réparer ca la gën a gaaw ngir xale yi mën a delluwaat ci classe yi. L'Observateur moom dafa ñëw ci xëtam mu njëkk daal def ki nga xamante ne mooy photo Macky Sall l'Air Force One maanaam moom moo jiitu ci élection yi nga xam ne ñoom yenn ci ay liste dañ ko daal di rejeté. L'après l'élection législative le grand jeu des enzymes que Macky Sall gannaaw ba muy ànd ak jàmmarloo yi ak ñi nga xam ne mooy waa Jeune Afrique. Mariage VIP ba tey ci xëtam bu njëkk moom L'Observateur dafa def mariage VIP ci diggante l'international sénégalais bi Pape Abdou Cissé ak jabaram bile quand les stars vendent du rêve à la jeunesse. Stars yi bu ñuy def réception dañ ci ñàkk li nga xamante ne mooy ay millions te loolu yëpp xale yi di ko gis maanaam dafay doon rêve bu nga xamante ne dafay ñëw ci xëtam bu njëkk itam moom L'Observateur dafa def photo Mimi Touré ak Antoine Diome ci ak Macky Sall ak kii Ousmane Sonko ci li nga xamante ne mooy rejet liste Yewwi Askan Wi seen liste nationale ak rejet liste suppléant bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Les milliers et un drame pression familiale les 1001 drames des mamans qui ne peuvent résister aux caprices de leur épouse maanaam pression bi nga xam ne xale jigéen yi ñu ngi koy teg ci seen kaw jëkkër daf leen di pousser sax ñuy def li leneen loo xamante ne day ëpp day dem daal ba virer ci drame ba. Le quotidien dafa ñëw ci xëtam mu njëkk ci législative 2022 Yewwi Askan Wi out la direction générale des élections rejette les suppléants de Benno Yewwi veut mobiliser 200 000 jeunes le vendredi à Dakar. ki ñu ko xamal mooy le quotidien. Libération dafa ñëw ci li nga xamante ne mooy lakk gi nga xam ne amoon na fële ca hôpital Maam Abdou Aziz moom dafa ñëw ci xëtam bu njëkk ci révélation yi nga xam ne moo waral lakk bi un système chaotique maanaam circuit bi moom moo waral li nga xam ne lakk na te nombre de bébés yi nga xam ne déclaré woon nañ ci 1 nee nañ romb na loolu mi ngi ci 1 l'info dafa ñëw te Sonko et Bougane même combat maanaam Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany ñoom ñoo yem ci moom ko même combat bi après bi nga xamante ne seen liste bi daal dinañ koy rejeté te teru kenn ku ko def ku dul waa direction générale des élections. L'As moom dafa ñëw ci xëtam bu njëkk ci Macky Sall ci photom daal def Macky Sall prescrit la dose ba tey ci xëtam mu njëkk moom L'As quotidien moom dafa ñëw la liste nationale de Yewwi Askan Wi invalidé Ousmane Sonko dina dajale lu toll ci 200 000 jeunes ngir ñu amal ab doxum ñaxtu foofee ca Ndakaaru. Critique yéenekaay dafa def Benno pèse peu lourd dafa def ci xëtam mu njëkk sur 33 ministres et 4 secrétaires d'État seuls 9 investis sur les listes la stratégie payante d'Ali Mané à Nioro. Recevabilité des listes de Benno et Yewwi les charges d'eau au mur. Pape Demba Bitèye gâte les retraités.
à la Sénélec. Le soleil moom dafa ñëw un sage qui parle maanaam ci xëtam mu njëkk dafa ñëw Papa Oumar Sakho président du conseil constitutionnel un sage qui parle. La difficulté de l'exercice consiste à tenir la balance égale entre d'un côté l'obligation de l'État de garantir la sécurité des citoyens et de l'autre la nécessité de respecter les exigences de l'état de droit maanaam dañu war a respecter li nga xamante ne mooy état de droit yi ki ñu ko xamal mooy kenn ci sage yi nga xamante ne ñoo nekk foofa ca conseil constitutionnel maanaam direct news moom dafa ñëw tamit ci xëtam bu njëkk mu ne la direction générale des élections disqualifie Yewwi Askan Wi et qualifie la coalition Benno Bokk Yaakaar. La liste des titulaires de Yewwi Askan Wi et celle des suppléants de la coalition Benno Bokk Yaakaar rejetée par la DGE. Si le Conseil constitutionnel entérine la décision de la direction générale des élections Yewwi risque d'être hors de course maanaam du bokk ci li nga xamante ne mooy jongante bi ci seen liste nationale bi le ne va-t-on pas vers une phase de contestation très mouvementée? La coalition Yewwi Askan Wi acceptera-t-elle d'être éliminée de la compétition électorale? Ndax waa Yewwi Askan Wi ñoom dinañ accepter ñu éliminer seen liste nationale bi ci élection législative yi ñu jëm. Tribune yéenekaay moom dafa ñëw ci Macky Sall ampute l'opposition maanaam Macky Sall daal dinay dagg li nga xamante ne mooy opposition bi. ba tey moom tam la tribune yéglekaay mun dafa def Yewwi ak gëm sa bopp out maanaam Bougane Gueye Dany coalition boobu di gëm sa bopp ak nga xam ne mooy coalition Yewwi Askan Wi seen liste nationale bi dañ leen a out. ba tey 24 heures yéglekaay mun dafa def ci xëtam mu njëkk mu daal def photo assemblée nationale le Sénégal est la haie de tous les dangers maanaam élection législative yi gannaaw ba nga xamante ne rejeté nañ liste nationale bu Yewwi Askan Wi ak celle bu coalition Benno Bokk Yaakaar seen liste suppléant yi ñoom tam dañ leen a rejeté. l'évidence tam dafa ñëw ci xëtam mu njëkk daal di def photo yi nga xamante ne mooy sàmm suñu réew doon feu vert à Macky Sall maanaam 3e mandat bi nga xam ne Macky Sall dina ci àddu ci buñ defee élection législative yi ba pare. teral moom dafa ñëw ci xëtam bu njëkk ci li nga xamante ne mooy élection législative lu toll ci juróom-ñetti liste rek lañ daal di accepté ngir ñu mën a bokk ci liste ci élection yi ñu jëm ci 31 juillet. réew mi quotidien moom dafa ñëw Yewwi sans titulaire Benno Bokk Yaakaar sans suppléant. 3e arrestation à Tivaouane le directeur des ressources humaines en garde à vue dañ koo teg loxo gannaaw ba nga xamante ne lakk ga amoon na fa waaye ñi nga xam ne ñoo fay liggéeykat ya ñoom dañoo daal di banque seeni ay loxo. stade yéenekaay dafa def ci xëtam mu njëkk ci match Sénégal bi jëm nga xam ne war nañ ko amal ci stade Abdoulaye Wade 25 lions présente Mané attendu demain maanaam Sadio Mané ñu ngi koy xaar suba. record moom dafa ñëw ci 20 ans après bi nga xamante ne Sénégal am na ndam ci kaw France ci coupe du monde 2022 ñaar fukki at ci ren Eliman ba tey ñu ko jeexalee ko ak suñu làmb moom dafa ñëw ci xëtam mu njëkk ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo nga xam ne c'est une affaire sérieuse lu doy waar nga xam ne Abdou Bakhoum auditionné à la gendarmerie gannaaw ba nga xamante ne dafa lekk relique gannaaw ba nga xam ne dafa laale ci xaalis bi ci combat bu dox ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. mbokk yi safoo la rajo suñu kër FM lii moo fi gënoon a fës ci ëttu yëglekaay ci kanam tuuti ñu faram fàcceel leen. merci beaucoup Cheikh Tidiane Dansokho ci lii ëttu yéenekaay xëy tey macha allah ñu lay gërëm bu baax a baax 8h37 ci kanam tuuti rek ñu ñëw ak yéen ak yaatal gi. déglooti sunu kër FM seeni kër laa mën di déglooti sunu kër FM seeni kër laa
ñëpp di waxtaan ci Sénégal suñu réew lu jëmale suñu réew kanam loolu mooy lu wóor ñëpp joxe seen xalaat maam lu jëmale suñu réew ba suñu gaal gi moom du mës a suuf ma ni dégloo di suñu kër FM seeni kër laa sama gaal ñi dégloo di suñu kër FM suñu rajo laa suñu rajo laa suñu rajo laa dégloo di sunu kër FM seeni kër laa man dégloo di sunu kër FM seeni kër laa tax ba ñëpp di waxtaan ci Sénégal suñu réew lu jëmale suñu réew kanam loolu mooy lu wóor voilà mi ngi noonu 8h40 moom moo daal di jot ngeen déglu ba tey seen émission suñu kër matin di ko jaajëfal bu baax a baax Cheikh Tidiane Dansokho mi ñu doon juxil sànq bi léegi rek li nga xamante ne moo gën a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu koy gërëm bu baax a baax Cheikh Tidiane sànq yaa ngi koy wax si biir yéenekaay yi dafa mel ni liste bu Yewwi Askan Wi dañu ko rejeté. waaw xam nga Eli maanaam seen liste nationale bi liste majoritaire bi waaw dañ ko rejeté mais ñoom daal ba tey ñoom ci loolu daal ci loolu lañ nekk donc ci loolu daal lañ nekk ba léegi te askanu Sénégal instant bi xaarandi wuñ benn manifestation ci élection yi parce que ñoom xam nañ ne def nañ erreur ñoom Ousmane Sonko donc dañuy defaat recours conseil constitutionnel kese bu fa defaatee bu ñëwee ñu xool parce que tamit même Yewwi Askan Wi tamit même coalition Benno Bokk Yaakaar tamit seen suppléants yi dañ ko rejeté donc erreur moom mënul ñàkk ci élection comprendre te affaire yi comme maanaam li may wax rek comme yéen dem ngeen ba laaj ne parrainage bëgg nañ parité bëgg nañ kon donc da ngeen a war a accepter lépp ndax bu ngeen accepter lépp rek dana neex te Sénégal dañoo nekk réew moo xam ne ñu bëri dañoo comprendre code électoral bi donc man moom moo tax à chaque fois bu nit di wax dama ne ko loo maîtriser wut de bu ci wax dëgg la waaw loo maîtriser wut bu ci wax parce que boo ci waxee rek mooy loolu waaw donc moo tax daal may wax askan wi nañ teey parce que dem di marché tamit te bokkoo ci ay liste tamit am na leneen lu muy nirool eli man bu ma bokkee ci liste du ma marché comprendre que waaw donc moo tax daal il faut que askanu Sénégal ñu xam bu baax a baax ne élection ngaf-ngafi gi jaru ko xam nga lu ko ci jar mooy nañ fexe ba teg ci suñu penc ndaw réew mali ñu teg fa des personnes ñoo xam ne jar nañu ko très bien xam nga tey Kaolack amuñ problème
Mariama Sarr 5e de la liste nationale. Hmm. te pourtant Macky Sall liste mi bëri na ministre mi bëri nañ mais ñi ci dem ci liste bi sax bëriwul ñi am base la teg Pama Demba Bitèye lañ jox département bi ak Aïssatou Ndiaye mooy maire bu Ndiaffate ñoom ñaar lañ teg ci kaw bopp département bi. bu léegi Bengelloune day ñëw mu jàppale Pama Demba Bitèye xam nga loolu déjà kon da ngay am benn surplus. parce que man daal gëm naa ne daal yéen yi bëri mën nañ koo saafara yéen yi bëri mën nañ koo saafara ba pare Eli man li ma lay laaj benn question mooy réellement yow lan nga xalaat comme Ousmane Sonko dafa bëgg a mobiliser Sénégal 200 000 jeunes yóbbu leen Dakar pour ñu marche est-ce que yow en tant que tey ngay yàgg ci terrain bi di reporter nga doon chroniqueur di xool askanu Sénégal ak fi jafe-jafe àdduna bi toll. est-ce que jeunes yi yow d'accord nga ñu wàcc ci mbedd mi ndax liste yoo xam ne yow bokkoo ci sax te ña def erreur bañ koy def yow fekkoo. waaw. Cheikh Tidiane Dansokho gis nga benn affaire dafa am ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy politiciens yi parfois ñoom dama yaakaar ne parfois askan wi ci boppam ñoom ñooy ñàkk fayda quoi. waaw parce que bu demee ba ñoom. saa ñu soxlaa dañ ñu utiliser problème ñëw na lan mooy yoonu askan wi rek ci Ousmane Sonko bu ñu rejeté wala yeewi askan wi wala benn parti boo xamante ne bi dañ ko rejeté listam lan moo ci yoonu askan bi ba ñuy jël askan bi di la yóbbu ci terrain bi ngir ñu mas. très bien man loolu moom mooy sama question man lan moo ci yoonu askan wi parce que parfois gis nga Sénégal dafa benn affaire dañ ko fi seetlu nañ ne ñoom bu ñu amee problème ak justice danañu bu ñu waree wuyu ji justice danañu fexe ba génnee askan wi ci terrain bi. waaw bu dara amee ñu fexe ba génnee askan wi ci terrain bi mais lan mooy loolu. Eli. waaw yow su fekkee yow dañoo rejeté sa liste yow kay lijjanti lan moo tax ñu rejeté ko. très bien. su fekkee dafa méngoowul ak charte yi. waaw. nga xam su fekkee méngoon ak charte yi nga xamante ne moom lañ laajoon lépp matal nga ko ñu rejeté ko bu boobaa yow am na voie yooyu jaar yoo xamante ne du mars nga koy saafara léegi génnee askan wi ñu ñëw Dakar di mars di toj suñu oto yi di taal ay pono di toj suñu lamp yi di yàq kër jaambur yi est-ce que loolu moom moo koy saafara. Eliman li may wax à chaque fois ñun ñëpp judd nañ ku ne jaar nga ci école. mës naa jàngi UCAD ma gis gars yi di def front noonu di kii man damaa wàcc nank dem Colobane jël oto ñibbi Tëngéej. duñ ma dóor balde police du ma jàpp. parce que am na loo xamante ne man dama am objectif loolu laay dem visé wu. comprendre nga. man ma riirandoo laay bañ mais Ousmane Sonko bu wàccee 200 000 jeunes Dakar mais ça sert à quoi bokkoo ci liste bi. on veut la paix. comprendre nga. doy na war de. donc moo tax ma ne la gis nga Eliman. bu dee man rek billaahi kenn du mars. lii maa la ko wax xam nga lu tax man Eliman dama bëgg sama réew du ma fekk maire buy jaay ci taabalam may dem di jël taabalam di ko lakk. dëgg la. stabilité réew dafa bokk ci développement réew. man ba ngay def erreur est-ce que xam nga Benno Bokk Yaakaar seen liste nationale bu defoon erreur du jàll est-ce que xam nga loolu. lu leer laa lay wax. gis nga ñu bëri dañoo comprendre loi bi. gis nga tey Eli bu fekkee liste bi dafay gis nga liste bi bu ñu ko bindee ni mu war a nekk 11 personnes. gis nga 11 personnes yi maanaam dama la bëgg a xamal 11 personnes yi 10 yëpp day doon parité gis nga 11e personne bi bu ko neexee mu doon góor wala mu doon jigéen. loolu loi bi moo la ko may. mais les premiers 10 personnes yi njëkk da ngay def góor teg ci jigéen ba mat 11e personne bi c'est la partie wala coalition bi ñooy choisir bu leen neexee ñu teg góor. tey bu góor mujjee nga tegaat góor. foofu sa yoon nekk si 11e personne bi la démb dama ko expliquer benn waaye mën na ko duggal
dugal nga xool article 49 dugal nga xool mu ne ma lii laa comprendre te ba pare benn pas tonton Laay maa ngi lay nuyu di la ziar moom nee na journaliste yi dañ ko réeral complètement parce que comprendre texte yi ni ko gars yi di waxee comprendre yenn ni bëri waaw donc man daal Eli daal man nañ xoolaat bu baax dinaa wax daal xam naa daal man li ma ci yokk Cheikh Tidiane Dansokho ci mbirum parrainage yi parrainage yaakaar naa bi ñu koy def ngir yombalal askan wi rek ci li nga xamante ne mooy vote yi parce que waaw bu njëkk daanaka ci élection législative bi da nga doon gis lu ëpp 40 liste nga gis ko léegi ki nga xamante ne mooy vote bu ñëwee day jël temps parfois sax day dem ba sonn pour mën a jël liste yëpp yóbbu ko boo demee da ngay am problème sax gis ki nga xamante ne moom nga bëgg a votel da ngay nekk di vérifier loolu day jël temps da ngay gis koo xam ne bu duggee ci biir urne bi balaa mu fay génn rek day jël temps nit ñi taxaw di ko xaar très bien te mbir mi warul demee noonu loolu taxoon ñu ne léegi nañu def parrainage bu boobaa dinañ mën a segg ñi nga xam ne segg liste yi parce que bu ñu defee nii rek ku ci nekk rek bu ñu la laajee caution mën nga ko dem lijjanti indi xam nga liste yi day gën a bëri fii. xam nga Elimane déggoo loolu lañ defoon pour dañ la de 47 à 8 listes. voilà loolu daa fi waxoon Ndeye Marie. benn waay na ma nañ bàyyi ñëpp ñu bokk ma ne ko 47 nga fi amoon yéen askan wi ngeen ne fii dootuñ fi nangoote gis nga buñ bàyyi woon parrainage amul. Kaolack ñëppay bokk. waaw nit ñi ñoo bëgg nguur. maanaam loolu nit ñi ñoo bëgg mu nguur. voilà bu ñu defee noonu nag léegi askan wi la ñuy sonal léegi nag def nañu parrainage ñëpp ànd nañ pour ñu def parrainage. très bien. léegi yow nee nañu norme yi la ñu laajte. waaw doxalal ci norme yooyu. très bien. Benno Bokk nan lañ ko waxee Benno Bokk Yaakaar. waaw ñoom bu ñu teewul ci norme yi bu ñu bokk ci élection yi. beneen coalition bu tegul ci norme yi bu mu bokk ci élection yi parce que mbir la boo xamante dañ ko bind ba mu leer naññi kon nañ ko respecté ñu bañ di sonal askan wi. élection législative bokkul ak yeneen élection législative yi pour lan la ngir ñu tànn ñu ñuy représenté foofu noonu ci pencum ndaw réew mi. te Ndeye Marie Dabo dafa waxoon lu garaaw. mu ne li daloon coalition Benno Bokk Yaakaar ci local yi moo dal Yewwi Askan Wi. te Elimane fa bëri coow toujours gis nga tey ñi génn gis nga coalition Benno Bokk Yaakaar ñi meroon génn. ñoom ñëpp dañoo dem vote sanction lañ def. comprendre nga vote sanction lañ def. donc moo tax ma ne la gis nga Eli. waaw Eli nañ xoolaat bu baax li ñuy def. nañ xoolaat bu baax a baax fi ñuy teg suñ tànk. man duma wax ne dama baax de mais duma def luy yàqal sama réew. mooy yoon. donc daal li may wax daal mooy nañ xoolaat jikko yi. parce que benn waay nee na man boo ma wooyee dinaa xool ba xam ndax damaa war a ñëw wala damaa war a dem. tey bu fekkente ne dañ ne Macky Sall day def 3e mandat ma carte ma caution laay def sama carte moo koy sanctionné. waxuma dëgg. ok comprendre nga. tey su ma ko defee sama carte sanctionné ko mais dama ciy dal. mais nag waxuma la sama carte daf koy sanctionné de damay nekk di def des choses yoo xam ne ce sont des choses inutiles mais des choses probables des choses yoo xamante ne ëllëg bu ma ko defee yàlla suñ borom dina kii de lim def nii moom moo ko sañ ndax Elimane jamono dina toll foo xamante ne nit ñi dinañ def loo xamante ne du leen arrangé. dëgg la. donc moo tax ma ne à chaque fois nañ xool bu baax a baax askanu Sénégal surtout ndaw ñi ñu xool bu baax li ñuy def donc moo tax daal li may wax ci bii ci appel bi nga xam ne
Ousmane Sonko wax na ko Mhm. ah na def kii na def nànk Mhm. ñoom ñoo def erreur du xale yi ñoo def erreur dëgg la. bu xale yi defee erreur ah Hmm. ñoom kat ñu mën a wax xale yi kaa la ñu rectifier leen waaye yéen mag ñi yéen a def erreur ba nga dem sacrifier xale yi dana doy waar daal. xale yi def erreur man mag ñi ma bëgg leen a ñëw déedéet man mag maa def sa erreur léegi damay woo xale bi ne ko kaay ma sacrifier la Hmm. mais est-ce que cela c'est normal on est dans un pays démocrate ce que disait le président du conseil constitutionnel daf koo wax mu ne réew dañuy respecter loi yi ak droit yi yaa ngi wax président Macky Sall ñee mais pourtant président Macky Sall musul indi bi mu toogee président indiwul désordre yaru lu mu la mayut du la ko xañ kan nga mës a gis ku yaru affaire bi xañ ko dara dama lay laaj léegi Elimane dama lay laaj benn question mës ngaa gis nit ku yaru ñuy joxe dara ne kii de buñ ko jox ndax dafa yara di ku déedéet dañ naan dafa yaru nañ ko woo ñu jox ko yaru ak tey ak a baax dëgg la parce que man d'accord naa ba ngeen di def seen liste man fekkeewu ma de Benno Bokk Yaakaar accepté na pourquoi waxul na day def marche sañuñ ko buñ ko defee ñu ne leen yéen ay baadoo la ngeen dem leen ngeen rectifier ji ñoom dañoo dem gis nga buñ la waxut demal nga rectifier ji parce que Ousmane Sonko sur sa page Facebook pourquoi muy bind la vérité après bu génnee muy nekk naan non damay def marche sur sa page Facebook à chaque fois il dit la vérité mais bu fekkente ne tey dañu ko rek commencé na non patati patata gis nga Elimane quand je disais que dans un pays si les jeunes sont conscients mën nañu espérer développement dëgg la mais bu fekkente ne dañoo yor loo xamante ne jikko yoo xam ne mala sax bëgg ko nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax Eli du ma ne damaa baax de waaye am na loo xam ne du ma ko def sama réew am na benn taw je me rappelle très bien gars yi wàcc ci mbedd mi na fi Mariama jóge ñu taal ay pono police ñëw disperser leen ñu ne dañuy dem taal kër jàmbur Mariama Sarr boo taalee këram ay xale ñoo dëkk ci biir Serigne bu boo taalee këram ay xale ñoo fa dëkk ci biir pour lan ngay taal doo xaar ba élection jot nga ñëw sanctionné ko ma carte ma caution point final et on passe à autre chose où est le problème du ma bokk ci ay élection moo doonu député damay dee ñaata nit ñoo fi doon député yeggale wuñ mandat ba ñaata député ñoo wàññeeku foofu biir assemblée da nga koo xam ñaata la te député yi 172 député li ci presse bi di xam ci député 10 lay doon chaque jour ñoom ñooy def à la une disons la vérité falu woo falu ma sama mbokk faluwul damay toog sama kër du ma génn di marsal kenn Abdoulaye Wade jóge na fi taman marsuma te boobu mënoon naa wàcc ci mbedd mi di sànnante ay xeer Macky Sall daf fiy jóge les institutions demeurent les hommes passent nguuru yàlla dong dul jeex du ma topp da mën nga topp ci dara defe nga fi jot ko bu subaa nga ñibbi yàlla suñu borom moo yor bakkan tey mën nga toog di xas nit suba mu dee looy wax tey mën nga toog tey yàq nit lu mel ni xeme ñun xuloo nga yàq lu mel ni xeme billaahi Elimane mu gaañu tey amoo gàcc da nga am gàcc àllaaxira ak am gàcc moo tax làmmeñ lu ko waay mën a jëndee kele tëj ko na war na ceeki te Elimane lu garaaw laa lay wax Elimane réew mi li benn waay wax looy sikkee booy politique ñu wax la ko man parfois je me pose la question à savoir est-ce que réellement ñun ay jullit ñun dañoo wax ne dañoo gëm Seydina Muhammad man dama koy laaj dama ko xoola fi ne nii waxuma la comme ça suñ mag ñu baax ñi ñuy roy de ndax dañ leen a roy ci benn jikko xam nga ci lan lañ leen roy maanaam xam nga ci lan lañ leen roy ñoom ñi ngi doon julli ñi ngi woor ñoom Sénégal ñi ngi julli ñi ngi woor mais est-ce que tey jikko yi maam borom Touba Lambo maam Alaaji Malick maam Baye Niass cene ba maam Limaamu Laay est-ce que ñun lamboo nañ jikko yooyu waaw question la ça c'est une question à soulever nee naa leen ndaw ñi il faut que ñu jàngal leen tey bu ñu doon jàngale les enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba de maam Alaaji Malick
wóor na yàlla comportement jeunes yi dana changer bu baax a baax a baax bu fekkente ne gëm nga ko la foi d'abord le bon sens est la chose du monde la mieux partagée je le disais toujours billahi tey bu ñu jëloon les enseignements de Mame Borom Touba de Alaaji Malick maa ngi nii de bu may roy taalibe Cheikh lépp loo xamante ne dafa làmboog moom laay roy bu ma demee Touba lépp lu làmboog Serigne Saliou Serigne Fallou dama koy làmbo parce que gëmantuuma leen dama leen a gëm parce que xam nga lan laa gëm ci ñoom seeni jikko ak seeni melukaan ma xam ne ñii ba yàlla baax na dañ doon wax naan Serigne Saliou borom jamono pourquoi ñu ko doon wax borom jamono musul mer musul kii ñi ko jege woon ñëpp ay milliardaire la ñu jege woon sëñ mais sëñ Saliou moo defar ay milliardaires yu bari Touba te pourtant njabootam mosu ñoo ŋàng ci lan ci diine gim leen yar ak l'islam nañ yar xale yi ci l'islam les enseignements de nos guides religieux mais Cheikh Mahi Niass lan la def fële Soudan ñaata tribu la boole yu doon guerre di reyante ñaata tribu rek Elimane ñaata mu boole leen ñoom ñu daal di juboo yow Sénégal nga nekk fi yow nga ne yow doomu réew mi nga yow sa doomu réew jóge fi guide religieux di doomu ku tedd ku yàlla teral mu jóge fi daal di dem ba Soudan wër fépp daal di jubale ñoo xamante ne duñ sax laale lu diine mënut amut nañ ko waxtaanee te dee diine gisuma lu mënut lépp loo xamante ne yow da nga ne diine mënu ko wala lislaam mënu ko yow caay-caay nga dëgg de xam nga ñun dañ koy toog di waxtaanee fii gis nga tey bu ñu jëloon les enseignements de nos guides religieux billahi Sénégal dina changé gëwuma ay Karl Marx ak ay d'accord ay Nietzsche parce que lan leen lay jàngal ay l'état la première mission de l'état c'est de maintenir deuxième d'éliminer quiconque menace son existence kon état léegi daal moom existence am boo ko naree sonal mu éliminer la doona war de léegi alxuraan ñëw ne la nguuru yàlla rek a dul jeex benn nguur rek mooy jeex moo dul jeex mooy boobu képp ku fi toog di nga fi jóge ci lu wér ndax tey ana suñuy maam dañ fay nekk ana ñi nga xam ne ñoo xeex ba Sénégal am tey ci ana ñi nga xam ne ñoo jël l'islam di ko doxal tarixe yi wirdu yi anamu tey da nga leen fee gis Sëñ Tuubaa lim liggéey tey anamu man ci laay jëriñu maam Alaaji Maalik lim liggéey tey du man ci laay jëriñu dëgg la maam Baye Niass lim liggéey tey du man ci laay jëriñ seeni doom ñoom Sëñ Fallou ñoom Sëñ Touba sëriñ ku ne Sëñ Abdoulaye bi mu toogee gis Touba neexu ko mu ne Touba gi dinaa ko waggar l'islam la fa appliqué Touba normal on dit que le Sénégal est un pays laïque te bu ñu nee pays laïque te chrétiens yi am na loo xam ne defuñ ko jullit yi à chaque fois ñoom ñooy reyante Sëñ Mountakha wax na ko jullit yi rek ñooy reyante seen biir donc nañ dellu ci ñàngale sëñ bi la wax de te ñàngale sëñ bi lan la ci Seydina Mohamed la ko tibbee Seydina Mohamed waxu yàlla la jël waxu yàlla directement amul mais képp ku ci wax mais boo dee safara nga jëm Elimane nañ xool bu baax li ñuy def nañ xool bu baax nguur jarut yenn yi Elimane nit doon na député Tëngéej jabaram dafa mujj di jaay akara mu ne ma keroog sama jëkkër ci sous régime de Abdoulaye Wade bi mu doonee député keroog laa ko gëj a teg bët keroog la tëdd hôpital ba nim noppalu da ngay ànd ak ay nit ba nga doon benn affaire ñu wëlbatiku dem def la lu bon moo tax gis nga nañ delloo ci waat suñ xel bu baax a baax a baax dëgg la de bu baax donc man lii laa amoon ci lu may wax képp koo xamante ne nguur da laa jaral man ko nguur jaral dama koy ragal parce que nguur jaralu ko pour Sénégal mais da koy jaral pour njabootam ndax booy romb gyrophare yi ñu daal lay defal escorte ñu daal lay escorter daal di motaar yi daal di tàkk wee nga daal di funki mel ni beñ a dugub boo ko xoolee ci ñoom da nga leen di xam da ngay xam ne ñii bëgguñ sax Sénégal mosuñ def discours ba ne jeunes yi mais Conté boo gis si benn la commencé mais est-ce que il a créé des emplois à Ziguinchor kii ba mu fi génnee barki dem Barthélémy Dias ba mu génnee barki dem ay kilifa woo ko ne ko da nga war a xam ne tu es le maire de la capitale xamal nooy comporté léegi da nga gis Barthélémy Dias topp ci gannaaw Sonko wala Khalifa Sall dem na rangé wu toog le silence de Barthélémy Dias doit réveiller tout un jeune au Sénégal Barthélémy Dias pataaram gi képp kuy ndaw jëloo ci leçon man xamatuma ci seen mbir dara on doit revoir nos comportements buñ demee di roy sëriñ
nañ ko roy ci jikko ju baax su may roy sëriñ soo gisee ma naan damaa naw ay sëriñ Fallou sëriñ Saliou doomu sëñ Touba yooyu soo gisee ma leen nañ yar ndaw ñi ci diine ci lislaam ñu jàngal leen lii yëpp lu ko fi jar julli du tuur deret moromu jullite billaahi baaxu te Sénégal ñu ngi koy def moo tax balaa di fi wàcc jullit warta tuur deret moromu jullitam d'autres disent que l'islam est une religion sanguinaire parce que nee nañ la boo reyee ñu rey te booy rey da ngay génnee deret comprendre philosophie dañoo tenir ne l'islam est une religion sanguinaire parce que ñoom seen lépp deret la bu ñuy tudd dañuy tuur deret bu ñuy kii dañuy tuur deret sàngam ndànkam ma ne ko non tuur deret mala bokkul parce que nee nañ ne deret jullit waroo ko xam nga tey boo déggee l'islam yàlla ne la ku rey nit rey ko parce que bu ko waxee élément nee nañ la saa yu dund di am looy craindre rek ça sera une société équitable nit buy dund te amul crainte liberté am day ëpp xam nga tey boo nekkee ci kër waxuñ la dara xanaa xamoo ne da ngay am liberté totale waaw ce qui renvoie à la liberticide su ko defee nag mooy waral da ngay dem ba di def la déviance société bi lii la wax yow lee nga wax société bi dana del jàpp di julli di wormaal mag yow jàppoo julli woo wormaaloo mag tey Sénégal amul benn xale bu jigéen buy sañsa ba nga mën koo xool lu bon lay sol ba yow da ngay am kersa waa tey société boo xam ne dañ koo fondé ci kersa suñuy mag dañ koo fondé ci kersa xale bi ñëw jël kersa ba teg ne kooku deful la déviance une société sans norme n'est pas une société pas de norme pas de société norme la lii la état di bañ lii la mag ñu baax ñu jàngale loolu laay respecté billaahi moo tax gis nga mu ñëw ñu naan la noo diw nii yàlla nee na la iqara jàngal nee nañ la xam-xam foo ko mun uti jéego tey grand ñëwar buy def émission l'info autrement damay déglu la ma ca intéressé laay jël segg dugal sama xel comprendre nga li may est-ce que dëgg la de moo tax tey du ma taade ay émission rajo dañ naan ma sax yow paa nga da ngaa bëgg rajo ma ne leen man nan laay liggéey ci rajo ngeen ne ma bañ rajo damay déglu di segg mooy baax yi c'est ça notre problème au Sénégal ndaw yi duñ leen bàyyi sax ñu ñor duñ leen bàyyi ñu def la dañ leen di teel a bëggaloo àdduna dañ leen di teel a defloo yoo xamante ne du seen culture du seen aada du seen cosaan donc moo tax damay renvoyer directement daal di dem ci l'observateur xëtam bu njëkk mu daal def ci mariage yi mu ngi doon Cheikh Tidiane di kontaan ci yow ci analyse bu am solo bi nga xamante ne bi def nga ko di fàttali yéen a ngi déglu seen émission suñu kër matin fii si rajo suñu kër FM ci www.suñukër.com doon faram-fàcce rek ci li nga xamante ne bi moom la ñu rejeté liste Yewwi Askan Wi Cheikh Tidiane yaatal ci bu baax a baax comme ni nga ko waxee ba léegi rek ñu continuer sànq rek ci biir yéenekaay yi yaa ngi koy junj léegi yaa ngi wax ne léegi li nga xamante ne moom mooy mariage yi dafa am lu ci laxasu léegi waaw moom mooy seeraay geeg yi ni mel ak yàq geeg ci moo xamul xam nga star yi temps yee ñu ne Pape Abdou Cissé défenseur sénégalais boobu dafa may benn femme ñaari oto ak 25 millions déggal loolu léegi doyatul de muy célébrer mariage am fële ca King Fahd Palace te mariage bi yëpp mi ngi ci réseaux sociaux yi léegi waa l'Observateur ne star yi dañuy révéler jeunesse bi loo xamante ne ñëwul ma ne ko xale bu jigéen bu nekk ak sa wërsëg waaye xam naa ne sëy du taar du alal sëy comme ni ko gars yi di waxee na ci mbëggeel jiitu bu njëkk ba xam nga maanaam li Ndongo wax bu njëkkoon da ngay bëgg nit ñu naan la kii du sa nawle Ndongo Lo de waaw waaye léegi ku nekk yaay tànnal sa bopp léegi kenn ku nekk yaay tànnal sa bopp yaay defaral sa bopp yaay kiyal sa bopp donc moo tax ma ne la à chaque fois moom mooy loolu donc nañ xoolaat bu baax daal li nga xamante ne dañ koy def donc moo tax ma ne la Elimane waaw mu ne la sëy diw mooy tànnal boppam
ci ban anam. mooy question bi. très bien ci ban anam. ñu baax ñaa ngi fi de man waxuma ne gars yi dañoo bon mais dama ne la nañ xoolaat bu baax a baax a baax ba xam ndax gars yi bëgg nañ réellement Sénégal. mariage baax na nañ ko def mais nañ ko xool ci anam boo xamante ne daal day gën a kii parce que Eli dama lay bàyyi nga joxe maanaam comme yow am nga jabar nga wax jeunesse yi naa ne jabar nuñ koy takke maanaam ndax puukare ak wanewu ndax loolu téye na jabar déedéet waaw Cheikh Tidiane maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci li nga jot a analyser rek comme ni nga ko waxee rek sëy dafa nekk mbir moo xamante ne mbir bu sacré la loo xamante ne yàlla suñu borom moom moo ko bind ci doomu aadama moo ñaale ko ak doomu aadama yàlla moom moo bind aadama ba pare doog a sàkk awa ngir ñu nekk ay couple di wax rek jabar xaw ma léegi de mais bu njëkk dañ ko doon tànn léegi nag jamono dafa changé ñi nga xamante ne ñoom ñooy xale yi ñoom ñooy tànnal seen bopp ku ñuy seel waaw si jamono léegi bi mais bu njëkk say kilifa ñoom ñoo la doon tànnal ki nga war a seel parce que ñoom ñoo la gën a xam famille yu baax yi nga xamante ne ay sëykat lañu parce que soxna normalement boo koy tànn da ngay tànn sëykat famille nga xamante ne duñu fay duñu def dara fa ñu toog rek la ñuy toog di sëy di jaamu yàlla ci sëy bi mais léegi nag Cheikh Tidiane loolu moom moo jafe léegi kenn déglootul say waajur maanaam ku ci nekk yow yaay génn waaw koo dajal ci mbedd bi wala koo dajal ci internet bi muy ci Snap bi wala ci WhatsApp bi wala Facebook bi ngeen waxtaan nga ne kii laa bëgg nañ ma ko may soxna waaw booleen ma ko mayee moom laa bëgg booleen ma ko mayul moom laa bëgg mu jaral la nag xaru léegi yow lijjanti woo ndax kooku ci ban famille la bokk ndax jullit la d'abord ndax mu ngi pratiquer ndax seen famille sëykat lañu duñ lijjanti loolu de ndax kii génn ci man loolu yëpp duñ ko lijjanti mais nag lan la ñuy lijjanti Cheikh Tidiane ndax am na oto am na xaalis ndax am na villa yooyu la ñuy lijjanti mais est-ce que loolu moom mooy sëy loolu ngay tànn ci moom xam nga te loolu ngay tànn ci famille bi maanaam famille bu am xaalis maanaam li ma bëgg a wax loolu sëyul tey su fekkee xale bu jigéen bi yow su fekkee ku jigéen ki laa wax de su fekkee alal ngay tànn ngay wala taar ngay tànn ci moom taar bi day jeex tôt ou tard taar bi day jeex su fekkee xale bu jigéen bi aussi 4x4 lay tànn maanaam 4x4 lay tànn wala villa wala loolu yëpp mën na jeex mais dignité mi maanaam ngor ak mën a sëy loolu boo ko tànnee si jigéen loolu day sax ba faw mais léegi nag loolu moom moo manqué Cheikh Tidiane moo tax sëy yi léegi barkeetul da ngay gis sëy boo xam ne dañ ciy def ay millions 2 millions ci benn bés yàqate ko ñaari fan lañ ciy teg ñu ne sëy bi tas na ñu ngi yéeg tribunal di wàcc day war Cheikh Tidiane naan soxo waa xam nga Elimane da ngaa wax lu garaaw maanaam benn waay dafa toog mu ne muy wax naan jigéen boo koy tànn jabar da ngay xool da ngay dem di seetlu di kii mais gis nga commentaire yi gars yi naan yu yëfu biddaa la te pourtant gars yi liñ wax de doy na waar de doy na waar donc daal Elimane nañ xoolaat bu baax ni ñuy tànnee ay soxna waaw kay ñu bàyyi di puukarewu waaw Cheikh Tidiane puukare yàq na réew mi oto la ko jëndal iPhone 11 Pro xaw ma 12 Pro ban iPhone lañ toll iPhone ñu ngi ci 13 Pro de 13 Pro iPhone mais ay iPhone 13 Pro la ko jëndal 4x4 la ko jëndal villa la ko may loolu yëpp baax na waaw mais nañu bàyyi puukare bi ak yàq bi jigéen moo ko bëggee mën nga ko defal lu nekk
mais léegi defuñu ko ngir bëgg ndaw si mais dañ koy def pour puukare ak ngistal naan diw def na fi laa diw def na waaw fi laa kay foofu loolu laa lañ ciy bëggoon wut nga laal. mais loolu ban sens la am loolu loo ciy gis sëy bu dul yàgg rek sëy moom boo koy takk mooy am coow buy jeex rek am coow loolu moom. eli li nga wax xamoo ko de gis nga moo tax gis nga eli nga dem ci kër di dakki jabar maanaam yéen ñaar tey ngeen xuloo suba ngeen xuloo coow gis nga coow. maanaam yow ki nga bëgg a def soxna bul coow ak moom coow loolu dana leen topp. parce que duñ tànn. mais nag mooy loolu. mënta wax daal Cheikh Tidiane Dansokho daal réew mi daal léegi moom. yàqu na mooy taxit li nga ciy gis. mais xoola tey kaawu xaas ay propos dañ maa tegoon pression sangam nangam même ngénte moo tax gis nga Eli sutura amatul Eli ana seet ak toog ci kaw lal Eli même bu sa jabar di sëy si sa nekk am lal da nga koy dajji teg ko na le mu tëdd ci suuf pendant 1 mois. waaw loolu est-ce que xam nga loolu lañ ci jublu woon. waaw mu xam lan moom mooy pauvreté d'abord. njëkkee ci pauvreté ñun boo ñëwee su fekkee suñu aada boo yegsee tak bu njëkk mbaar lañ la doon def mbaar kër gi damay néeg yu baax mais yow sët bi xam nga fa lañ lay dugal mbaar 1 semaine fa ngay ne xam nga lan la ñuy def lal bi ay gattax xam nga gattax suuna moom la ñuy jël lal ko comme genre lal jël basan teg ko ci kawam tegala ci benn lal la ci benn sër ci ngay tëdd semaine yàlla wala sëy ci nii lay commencé dañ lay jàngal d'abord sëy nan lay commencé. voilà mais léegi yow bu fekk nga yow kër gi ñu defal la ci lépp loo soxla rek defal nañ la ko ci. loolu boo demee ba gisatoo ko rek. très bien da nga koy romb. mais boo fàttalikoo yow bi ngay ñëw ci kër gi. ci ay gattax nga doon fanaan. ci mbaar nga doon fanaan. rek bu la loolu dabaatee da nga toog mu ñaat. parce que loolu mën la fa fekk. te Elimane benn góor nayut. ngeen. yaa ngi ni loo yor tuuti dem jox say jabar. ci lu wér loolu mooy sëy. waaye pour ñoom da ngay yor iPhone yor téléphone yor kii xale góoru Sénégal ñi ngi liggéey mais xale jigéen ñi lañ teg bët loolu moo dul nekk ku nekk ak sa wërsëg. am na benn jigéen bu ma toog mu ne man de ku ma joxoon 25 millions bu ma nangee presse bi yëg ko yàlla naa dee mu ne ma sama famille laay dem dimbale samay rakk dimbale samay mag dimbale suñu waa kër ku yoo ci mën a dimbale ma dimbale ko oto ma jaay benn bi xoolal kooku moom déjà xalaat na ci ay investissement dimbale ay nit. nee na ma duma ci xew duma ci puukare parce que dañuy toog suba fee di la xas naan la moom de baadoola la effectivement. ñaata jigéen yu daan seen doole moo fi am na jigéen ñoo xam ne tey Eli ma xamal la tey boo leen yóbbuloo 1 million mbarugal seen waa kër delloo la ko xeebuñ la de dañ naan la ñun xamuñ lii sëy bi l'islam la. na nga ko mën a yor rek. Elimane gis nga loolu buñ la ko waxee man may gor billaahi waxuma seen doom waxuma la rongoñ de waaye mooy loolu. donc moo tax il faut que ñu xoolaat bu baax a baax li ñuy def il faut que ñu xoolaat bu baax li ñuy def. donc nañ kii daal nañ jàppalante daal. waaw nañ jàppalante. mu ngi doon de saa yi loolu moo tax Cheikh Tidiane loo ci gis nag boo gisee amoon na Cheikh Tidiane Dansokho bu ñëw may soxnaam 1 million. waaw teg ci iPhone. waaw teg ci leneen ak leneen. waaw da ngay gis benn Elimane bu ne man tamit foog sama doom ñu defal ko nii. waaw wala yaay ji taxaw ne sama doom foog ñu defal ko nii. loolu mooy indi gars yi parfois ñuy dugg ci yoo xamante ne mënuñu ko di. xam nga ak ba pare nawle. voilà parfois loolu moom moo ci dugal gars yi. nawle moo ñu sonal nawle. sama nawle la baaxul nag gis nga nit warsak yëmul Cheikh Tidiane Dansokho. diw sama nawle la. yow li nga am yow li la yàlla wërsëgal li la yàlla def sa jë bu ko deful sama jë ma bu ko am tamit damay sonn rek. waaw kay. parfois loolu mooy dugal gars yi ci loo xamante ne mënuñu ko. waaw yow boo buggee lettu li sa morom lettu fekk yëmu leen ay kawar problème day ñëw. day ñëw kay. voilà mu ngi noonu. Eli léegi dañ koy jeexalee ak sport tàggat yaram. waaw Sénégal bi muy dóor France xale yi ci juddu woon 2002 am nañ 20 ans xale yi juddu woon le 31 mai 2002
am ngeen tey 20 ans c'est bi El Hadj Diouf di fa romb la bëf di centré Pape Bouba Diop yàlla na ko yàlla yërëm te xaree ko àjjana daal di def rek daal di dugal fekk Barthez moo nekkoon ci camp yi tey xale ngi noonu maa ngi koy fàttaliku ndeysaan boobu maa ngi jàngee Ndofane 2001 maa ngi année scolaire 2001 maa ngi def 6e maa ngi fàttaliku bu baax match bi mu ngi daw ay côté 11h mu nekkoon match boo xamante ne match bu doy waar Sénégal France riir bi France nekkoon champion du monde 98 2002 ñu dajawaat ak ñoom mu nekk mbir moo xamante ne daal jour boobu dafa doyoon waar waaye yàlla def daal suñu Lions yi fekkoon ñu am équipe boo xamante ne tamit équipe bu suude boo xam ne finaliste la woon ci CAN 2002 parce que ñun ñoo daje woon ak Cameroun foofu noonu ci Mali ci final bi ba ñu dem tiro bi sax kon équipe boobu équipe bu mag la woon yàlla def nag ñu dóoroon France mu nekkoon nag vraiment journée boo xam ne journée bu neexoon la fekk na maître Abdoulaye Wade sax moom moo nekkoon njiitu réew Sénégal daal di génn vraiment askan wi ñëpp génn ñëw buntu palais mu génn ne leen tey moom ñun ñooy champion du monde parce que gagné nañu champion du monde kon loolu kenn dootu ko fàtte match Sénégal France boobu moom kenn dootu ko fàtte xale yi si juddu moom ñu ngi leen di wax ñu ci am 20 ans ñu ngi leen di wax joyeux anniversaire rek parce que vraiment bés la boo xam ne dafa neexoon si ñun boo xam ne ñun ba léegi rek mënuñu koo fàtte Cheikh Tidiane Dansokho kon xam naa ne ci loolu rek la ñuy daal di tàggatoo sax tey Marie Daaw dafa xaw a tardé mu ngi noonu di yolos di ñëw waaye waaye dañ koy bàyyi rek ñun moom dañuy ñëw tàggatoo. ñun moom dañuy ñëw tàggatoo. Ndeye Marie da ngay xaar 9h bàyyi ñu tàggatoo rek. bàyyi ñu tàggatoo. tàggatoo. nuyul yow kay nuyul rapidement ñu daal di ko la yow kay. yaa ngi noonu rek. annoncé nañ la nga toog ba heure bu la neex ngay doog a ñëw salaamaaleykum maa ngi lay siyaar. naka suba si. Grand Ndior maa ngi jégalu de. waaw waxoon naa ko Ndior lan moom mooy si yoonam. waxoon naa ko de wax dëgg yàlla. déet Ndior lan moom mooy si yoonam ba ngay jégalu. Ndior moom laa njëkk a jégalu parce que xam naa ni dina ko déglu. auditeurs yi kay ngay jégalu. ñi nga xamante ne ñooy doon xaar ñi doon teewlu. am naa revue des titres daa ko assuré na ko. assuré na ko waaw assuré na ko sama journaliste bi rek sama équipe ma leen wóolu de. sama voix bu xóor bi mënuñ koo assuré. tey jàpp na ci tey xam naa ne gars yi dinañ ñëw xanaa sa yaram daa tàng ci sama yaram tàngul de dama kii rek dama bëgg ngeen dellu ci enseignement suñu mag ñu baax ñi. waaw loolu da ci ndax buñ la waxee kay wàcc ci mbedd bi tamit te yow say waajur bokkuñ ci liste bi yónni wuñ la am ndaw bu xëyee day uti lu mu am. def naa ko nag ndax xorondong sax bu xëyee. dana uti lu mu am. li almaxtum di ko waxee. te xorondong bu xëyee yow nga bëgg a tëdd xorondong dana la gën. donc man moom wax dëgg fa yàlla waaw mu ngi noonu Marie Dabo yaa ngi doog a cité xabaar rek ma bàyyi la ko guuxi li nga guuxee tamit. du ma guuxi sax parce que lire naa kii yëpp journaux yëpp lire naa ko. moo ngi noonu daal dama nuyu auditeurs yi. di leen jaajëfal ci ànd beeg teewlu bi. di ziar directeur PDG Ndiawar di ziar ñi nga xam ne ñi ngi ci diaspora bi yëpp les 5 continents. les 14 régions du Sénégal dama ko waxee kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi ci diwaan bi ñi nekk ci lal hôpital yeeg ci prison yi ba ci sax ñi nga xam ñooñ jiitu ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal di wax rek suñu borom def tawfiix ak tay siré najaax comme fi mu ne nii moom yow sonal nit ñi ay vendredi dimanche ku dem ku nekk kuñ fa toj sa bopp yaa tooñ sa bopp. dew ma xewum jàmbur moom kuñ ci invité wul ku ne. boo ko demee boo tojee kaas yaay fay. dew ma yónneewu ma. waaw dañ bàyyi doomi jàmbur yi ñuy wàccee ci kaw tali bi dafa naa nag bi yoon dana ci wér de. Ndeye Marie Gueye yaa nga koo wax. bi yoon expert nga de. bi yoon dana ci wér de. wér bu bon sax. seuls les immatures vont les suivre. wax naa ko sànq de nee naa. ñi immature nga xam ne bëgguñ dara ci seen life. xam nga ne sànq maa koy wax ma ne. waaw benn ñoom bu ñu defee seen njombe bu ñu woo leen si justice ñu ne askan wi génn leen. waaw bu ñu bëggee dara pour jot ci ñu ne askan wi génn leen. ñoom bu ñu paree si loolu
ñu askan wi sonn nañ askan ba wi fi ne on en a marre y'en a marre ci vraiment génn leen di ñun nag yow ñàkk fayda nag ñu ngi kenn ku nekk yaa ngi làq say soxna ak say doom sa kër waaw mu ngi andu noonu gisoo ci kenn kuy marché sa doom topp sa ginnaaw waaw wala say soxna ñoo war a am fulla nag gisoo ko fi gisaguma ko bokk waaw ñun ñoo war a am ba fulla marché dalee am ba tey ba sotti dalee am ba tey gisaguma ku jiital njabootam waaw doomi jàmburi rek te moo ne ñooñu dañoo am ay yaay am ay papa nekk ay soutien teg waaw ñi responsable moo xam naa ne dañuy xëy tëdd daal di jàpp njaax tax taal seen ataaya di seetaan télé waaye ñi nga xam ne ñoom bëgguñ dara ci seen àdduna buñ leen reyee du dikk dara ñoom moom dinañ leen toppi doy waar nag nañ ñu may suñu jàmm validé wuñ leen xaar leen élection yeneen vraiment nekkul ni Sénégal gi yëpp lañ la privatisé benn département lañ la xañ léegi département boobu lu tax ñu xañ la ko kay loolu nga waroon a lijjanti benn département yow yaa nekkul ci yaa def erreur waaw jeex na erreur ba topp na la xale yi fekkee wuñ ñee rejeté nañ seen liste suppléant yow ñu def rejeté sa titulaire amul coow teru xuloo suppléant titulaire yëpp a yem ci liste ci élection législative di ñoom ñaar ñëpp am importance yeewi da moom waa benn moom dañoo def seen réunion daal dem li jitti ci ko waaw moo gën loolu la waaye bàyyi ay wàcc foo wàcc jëm yow kay defal li nga erreur boobu nga def toppaat ko dugalaata benn recours te ba pare page Facebook am Ousmane Sonko da ciy bind la vérité na ñoom dañoo def erreur bind na ko ñaari yoon ne ñoom dañoo def erreur ci seen liste yi nationale comprendre ne erreur bi danañ ko dem rectifier mais xam nga lan mooy yow erreur bu amee heure boo ko rectifier erreur boobu dalay topp dalay topp élection législative moo doy waar mais pourquoi nga def erreur bëgg a ñëw ne kaay wàcce Macky Sall moo bëgg du ma bokk élection loolu de laay laaj ñi immature moom danañ ko topp loolu moo xam naa ne jour vendredi moom képp ku fa taxaw ku ne luñ la def bëggoo dara ci sa laay luñ la def waaw yaa ko teg sa bopp vous êtes tous avertis nekkul yow kese lañ rejeté parce que tam waa Dakar yàgg say morom la woon rejeté nañ leen waa Dakar tam ñoom liñ la nee nañ question d'insécurité bi ak bandi dañoo sonn bëgg a laxasu nañ dëgg parce que ñoom agressé nañ leen agressé ba loolu nga bëgg a dem génnewaat ay agressé genre yi boo ci sukkandikoo samba boy yi dañuy ut porox ndoll lépp luñ mere woon askan wi dañ ci di nga gis sax ku romb nit ñaas ko paaka muy sañe ba dee fekk te defu yëgu tinut suba la gars yi di wàccee waa GIGN suba xam nga suba la mercredi gars yi duñ gi ñuy génn gars yi encercler leen jël leen duñ yem ci GIGN armée nationale génne xam nga lu tax Macky Sall neen leen li fi xewoon mars dootu fi reproduire ndax dafa jot ay instruction ne liñ yàq dafa bëri parce que Dakar nday mari yow xam nga Dakar naanatuñ mandi te dañoo yor seeni teranga secteur informel ba fa la nekk ñëpp buñ xëy dañuy wuti ji ville nga bëgg a dem ville sa affaire kay dama nga régler ko biir conseil affaire de administration la du affaire de xeex Macky Sall organisé wul ay élection dañ leen intérieur ay organisé élection mais faaw nga nekk fi wàccee nit ñi sonal nit ñi baax na ba mu sotti man de damaa jaaxal léegi Sénégal léegi moom askan wi rek ñoom ñooy armée bi quoi léegi askan wi rek ñoom lañuy ñoom ñooy armée bi ñoom la wàccee ci terrain bi léegi ñu jëm di jaamarloo moom daal comme daa bëgg a bay tam daa dem bay marché rek te ñoom ñi koy def nag amul ci kenn koo xamante ne sa membre de famille dana ci génn musuma gis manifestant bu jiital doomam wala jabaram jamais de la vie ay ca ci dem bu ñu xamee ne sax mu ngi bëgg a gisaguma ko saf ci autorité yi Sénégal gi bam Sénégal dagal ko bii mu génn réew dala ko ci njiitu réew moom mi laaj réew mi ba fii nii ñoom ñëpp laa wax gisuma fi kenn ku ay doomam wàcc ci kaw tali waaw ñoom ñëpp laa wax gisuma kenn ku ñu lacrymo doomam lacrymo ñi nga xam ne seen yoon nekku ci rek la ñuy lacrymogène ñii ñu leen koy dóor ci tànk ñii ci bopp ñii ci mbàq fu ne ñu leen ko fay dóor ndax policier bu ñuy dóor duñ xool dañuy tiire ci kaw rek fu mu dal seen yoon nekku ci waaw ñoom na nit ñi tasaaroo rek léegi nag nit ñi ñoo war a am fula ci seen bopp yàlla na xëy di taw sax waaw àjjuma jooju yàlla na yéen doo taw leen jox dig daje mu ngi noonu soxna Ndeye Marie Dabo xam naa ne sànq tamit ñu ngi doon waxtaanee lu am solo balaa ñuy tàggatoo Cheikh Tidiane Dansokho moo ko wax ci biir l'Observateur yéen kay nee na daal sëy léegi dafa doy waar maanaam gaspillage bi ci nekk ak seeraay bi ak yi ni mel loolu tamit noo ko jàngatee puukare bi ak yi ni mel àndoor gaspillage bi ñàkk xam sëy ba pare moo ca jiitu yàq ga doog a dikk kenn du leen formé formation école de mariage amatul léegi déedéet yaay yi formé tuñ xamu si la leen formé léegi jigéen day rëy bët loolay école de formation yi léegi jigéen day rëy bët maanaam yaay jàll ñoom ñooy ndey bil te bu njëkk ba buñ mësaan dégg baatu jigéen day rëy bët mooy que ni boo demee bay tànnal koo xam ni sa nawle la ci jikko waaw ci diine
ci ngor ci jom nangoo liggéey loolu la ñuy wax loolu lañ doon wax rëy bët bu njëkk mais léegi xam nga rëy bët lan la mooy xaalis immeuble 3 vieilles voiture voyage villa loolu mooy seen rëy bët léegi may gu njëkk dot gi moom léegi c'est exorbitant ay 10 millions ngay dégg ak fi réew mi toll ñu naan Sénégal daa ndóol Sénégal daa ndóol ñi may ay dotu 10 millions 20 millions 25 millions ay oto nga dem 1 mois sëy ba tas noonu de parce que formé wuñ leen jàngaluñ leen luy sëy jàngaluñ leen dara mënuñu togg sombi bu baax sax démb rek maa ngi seetaan benn série waa ji naan léegi li ma jaaxal ci dëkk bi mooy jigéen ñi léegi sombi sax mënatuñ koo togg sombi mënatuñ koo togg dañuy togg sombi mu def rendez-vous amba ndox mi ne ci kaw ceeb ba tëmb ci dig ci suuf ruy mënatuñ koo togg ruy a gën a naqaree togg ci lu yàlla sax ruy moo gën a naqaree togg pour ñoom ruy moom boo xasee ba sotti sunguf si rek ñor na déedéet danga koy togg ba mu rattax ruy tànk rattaxul ñorogut tànk rattaxut ñoragul mën nga cee sotti soow ci saasi sotti ci meew te du dog waaye ruy léegi dañ koy teg 5 minutes ñu tegi jël meew maak soow ma sotti ci affaire yi tasaaroo doon ndox ñorut amuñ tëratuñ toog bay togg moom pied la route ah yaay ji naan ko waaw dama bëgg jënd or dama bëgg a teral say njëkke dugal ko góor ka nag bu dee dangaa wooye di doon mankan kunkan nga dugg ci loo warta dugg gis nañ fi kaaw Fatou Kiné Gaye Xaasimu nee na jabaram ak goro ñoo ko teg pression ba tax mu fa at doomi jàmbur ji xam nga tamit parfois ñun jigéen ñi gis nga nag parfois mu war nañoo seet toog dugg su nduq mën a kande xool suñu bopp jàngataat suñu bopp jéem a delloo si ñoom maam ndax jafewul de say ñoom maam jafewul woon de ci la gënoon a yombee ka léegi te daan nañ ko dund di ko doxe di ko waxee kilifa yu mag yi baax yi ngay dégg yëpp ay soxnaa leen jur waaye ñun léegi si la borom xam-xam ba waxoon ruux yu sell yi ñi ngi ci kaw dañoo gisagul biir buñ dugg jamono ji moom lañ manqué moo tax ña nga seen ruux yi ña nga ca kaw di wëndeelu waaye biir bu sell buñ dugg lañ gisagul jigéen laa de waaye am na yenn ci jigéen ñoo xam ni gëm naa ni ruux bu sell du dugg si ñoom ndax lekkuñ lu lew doxuñ fu baax dugguñ fu baax waxuñu ko ñoom saa ñu xëy xam nga lu ñu wër ku leen nuñu maanaam diribale iliman 10 000 dem ci Cheikh Tidiane encaissé 20 000 dem ci Njawar encaissé 30 000 foofu lañ toll jamono ji nag axiru zaman moom ngay am noonu comme tabaski baa ngi ñëw événement maraankat yi ñëw na da ngay gis ko am jaaykatu cosmétique jaaykatu sëba tailleur ñëw di sax jaaykatu tissu jaaykatu dàll poskatu ongul ak xef moom doo bàyyi dara lépp lu accessoire ca yaram daal moom dinga ci am kenn sa tabaski mat ak kay joxe xaalis ca koñ ba ka lay wulli nag moom mooy sa seytaane xam ne mu amula benn njëriñ lu dul saaga sa yaay ji wala dul papa amula benn njëriñ moom daal nga naan kirtib ngoy ko ne doo ko bàyyi maanaam kooku daal kooku la ñuy gën a respecté xay bu naan xee day mel ni capitaine ak ay soldaam rek bu naan xëy nga koy topp xam nga ne tamit fuñ toll fu réew mi jëm waaye seen xel ni ay jigéen ngeen magasin yàlla yi ñun la ne baax na rek wallahi doy na waar de yàq gu metti gi lang 5 heures di si ngoon ba 4 heures du matin góor ñi tamit di tànn bu baax bu ñëwee ba takk soxna loo xamante ne kenn xamoo kañ lay jeex li góor ñi léegi xam nañ fi ñu takkee de mais doy na waar de góor ñi gis nga xam nañ fu ñu foowee bu takk jotee xam nañ fu ñu war a takkee c'est que jigéen ñu bari loolu lañ naan dogul nag fi mu ne nii fu ñu foowee moom ak ñu koo xam waaye bu dara jotee lu may takk nga ay yow wóor na ma te daf ni woon daf may takk fekk te yow bu xamee la nga jéetloo pana ci yow danaan comme kii nii la ma ko yombalalee su ma ko takkee su ma demee bàyyi ko fi mu yombal ko sama morom góor ñu bari noonu la ñuy xalaatee léegi di góor ñu bari moom la ñuy xalaatee parce que danaan comme nii la ma ko yombalee ma ñëw rek mu may ma ko gratuitement nii bi su ma ko yóbboo sama kër su ma demee extérieur ma dem fenn bu ma gisul dina ko yombalal keneen comme man
foofu la ñuy xalaatee léegi moo tax xam nañ fu ñu war a takki xam nañ fu ñu war a fowe dañ ci bàyyi xel yàq gi nag noo ko gisee tamit yàq gi moom yàq gi gis nga ay iPhone 13 ak ay iPhone 14 Pro Max ak villa yooyu yëpp Serigne Moustapha Al Maktoum da doon wax ni nee na may gu njëkk may gu dëkk moo ko gën may gu njëkk may gu dëkk moo ko gën xam nga li may gu njëkk li ñuy gis léegi ay dot yu exorbitant 10 millions nga yàq ko ci benn jour iPhone 13 1 mois 2 mois nga gis mu commencé am problème may gu dëkk mooy lan ngor ga ngeneen ni séq yéen ñaar moo leen di topp ba seeni doom seeni génération yi génération ku ñëw ci loolu la ñuy basé wu deret dafa fort Eliman gis nga deret dafa fort dañaan doom ndeyam da caa dëgër bu ko nàmpal da koy xool ni ween amee solo noonu la deret amee solo ay jigéen ñu bari bàyyi ñu xel loolu tant que joxoo leen 4x4 tegoo ci oto nga tegoo ci kër tegoo ci xaalis ay iPhone yi nga xam ne c'est matériel visible la nii wala may gu njëkk mais may gu dëkk ñu bari defatuñ ko jigéen boo fi ne may gu dëkk tey jii sooba yàlla fii la na yow nag maa yëpp nii la lay rombe ak saa dem uti may gu njëkk léegi yaay yi sax ñoo leen koy poussé na la jox 1 million bu ko mënoon na la jox 700 000 500 000 moom bu fi ñëw nag danga ko bëgg muur mu dem say jur fa ay doom yu baax na la jox 1 million dama leen nettali sama cousin dafa demoon Saint-Louis du uti soxna ànd ak man man la may njëkke mu ne ma dama bëgg a yóbbu dama bëgg a dem waxtaani ci ñu ànd dem ba Saint-Louis toog ñu teral ñu xam nga teraanga Ndar rek toog waxtaan ba ci wax ji jolli mu ne dafa bëgg ñu may ko mu ne yaay xale bu jigéen dama bëgg nga may ma sa doom sama doom de 5 millions laa koy mayee mu dem ba wax ma ne ko bul àggali bul wax de ma ne ko soxna si nga baal ma de ci rajo laay waxee ñëpp a ngi may dégg xëy na peut-être bu dee Saint-Louis de moom ndaw si dana xam ni man kii di wax nii man lay waxal ma ne ko ñun jënduñu marchandise wax dëgg yàlla ma ne ko ñun jënduñu marchandise ne ko jugoñ dem tey mi ngi nii ki ko yàlla booleel ma nga ca kër ga jàmbaar fàkk tëdd la dof la dara mettiwul ku ñëw mu xam ni kii ci famille bi la bokk moo ko maanaam ñun ñoo ko gënal sax ay mbokkam looloo nit dangay am tuuti retenu 5 millions lay maye dana fa yàgg du gis ko may 5 millions wala dina gis ko may 5 millions pare jàpp ko di ko wulli sa baa ngoon guddeeg bëccëg du man de parce que gis nga ku fi am kuñ dëkkal ci château muy ñeeki dëkk ci baraak 5 millions moom kuñ dëkkal ci château muy ñeeki dëkk ci baraak parce que xam na ni ki dëkk ci baraak mi ngi dund ci loolu li mu am te mi ngi ci ànd ak xol bu féex moom nag mi ngi ci ay milliards tëdd ci te amul xol bu neex bari na fi de parce que dañ naan la boo mënta toog nga dem bu dee ko matérialiste du dem bàyyi fa xaalis ba day toog ñu lay torturer suba ngoon guddeeg bëccëg loolu du àdduna ngor moo ko lal bu la léeg-léeg ni yow mii sa ngor àggul ci aske nga mën a nekk ak nit ki sans dara bul ca dugg parce que sa coono rek nga see jëlee ndax la nga fay wuti doo ko fekk dañ ci bàyyi xel. jërëjëf soxna Ndeye Marie Dabo ñi gërëm ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñu doon teewlu si émission suñu kër matin bi 8h jotee ba léegi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax comme nañ ko waxee tey jii nag nekkoon 2e numéro de la semaine talaata yemook fanweeri fan ak benn ci weeru mai atu 2022 kon ma bàyyi la nga daal di def sa kàddu gu mujj daal di tàggatoo soxna Ndeye Marie Dabo. sant ñëpp rek gërëm ñëpp. di jéggalu nag tey moom yoo xaw a nekk ci ay yitte rek. ci nelaw yi. non pas nelaw ma yoo xam nga ni man samay nelaw fu 5 heures jotee jeex na nelaw moom fu 5 heures jotee rek ma ni fojjet waaw nekk ci waar wi yaa ma gën a xam. bañ a toog rek bañ a ñee kenn itam bañ a jël lu ñu moomut bañ a dem fu ñu war a dem. jërëjëf waaw yooyu la àdduna toll di gërëm ñëpp ba suba incha allah. incha allah Cheikh Tidiane. waaw comme ni ko Ndeye Marie Dabo waxee rek maa ngi sant ñëpp di jox di daje ñëpp suba ci ndorteelu weeru mois de juin.
jërëjëf Cheikh Tidiane Dansokho jërëjëf Marie Dabo di jërë ngeen jëf yéen i tamit ñi doon teewlu ci émission bi di suñu kër matin di leen kontaane bu baax a baax di leen jox dig daje ëllëg incha allah ci beneen numéro bu leen zappé nag ndaxte ci kanam tuuti bu 10h jotee rek DJ Elzo dina fi ñëw ak seen émission bi di nay neex bu 14h jotee rédaction bi dina fi ñëw jukki leen xabaar yi ci kàllaamay kocc ngeen ànd ci ak soxna Ndeye Marie Dabo ñu leen di gërëm bu baax a baax ci déglu bi ñu yendoog jàmm